ñu indi doy nañu kon donc waa salle bi ñoo ma jàppale ba ma mën a liggéey ci diggante bi lu toll nii ñuy wax xëy na sëñ Sey jiitu na ma ci muy nuyu kilifa dëkk bi di Serigne Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi wéral ay cëram ci barki Cheikhul Khadim di ko ñaan mu eggale liggéey bi waaye li ñu ciy wax rek mooy ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax ñun ndaw ñi gis nañ suñu bopp bu baax a baax a baax a baax ci nekk gi ñu nekk armation nekk fii ci dëkk bi di fi liggéey te tey bu ko neexoon comme ni ko sëñ Sey waxee ne benn façon armation yi karaté extra ak yeneen yu ni mel dong lañ bàyyi ci dëkk bi ñu di ko fi def mais football dañ ko fi tere yeneen yi dañ ko fi tere bàyyi gi ñu ko fi bàyyi nag ci ndigal la nekk kon ñun waxeewu ma si turu Jolof Karaté Club tous les armations yi nekk Sénégal yëpp laay wax ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm léegi nag loolu bu la ko nit mayee li lay war mooy nga sàmmonteeg ak yelleefu dëkk bi ndax dëkk bi dafa am ay worma yoo xam ne moom lay doxee bu fekkee yàlla dafa dogal ñun suñ communauté yi jot na saa bu waxtu julli jotee ñu def julli te duñu yàqal dara kon nañu sàmmonte ak dëkk bi ak yelleefam bañ fee indi benn problème te it di dox liy jubal dëkk bi ak liy teg dëkk bi si yoon ndax sëñ Sey wax na ko maître yi fi génnee nekk ay mbàkke-mbàkke ak ñoo xam si duñu ay mbàkke-mbàkke ñi ngi ci dëkk bi te tey ñi ngi ak seen arme seen biir yaram du arme bu ñuy takk du lu ñuy yor mais dañ koo am toogaale ko ak moom tey képp koo xam ne dugg nga si karaté discipline bi war a nekk ci yow salle bi dana ko def ci yow ak bépp salle nag mais Jolof moom rawatina dina la yar tellement ba nga xam ne nit bu daboon wax la loo naqari sax da nga mën a muñ ak loolu ngir yar bi karaté def ci yow kon nañu bàyyi xel ne karaté moom képp koo xam ne dugg nga ci nekk ceinture blanc rek am na loo différence ak ñeneen ñi nga xam jaaruñ ci karaté kon nañ bàyyi xel loolu bu baax topp war mooy dëkk bi ñaanal suñu Muntaxa mu yàgg fi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw dama am lu ma fàtt rek muy Jolof Karaté Club